Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maa ngi ziar baax mbokk jullit yëpp di leen magal bu baax dañuy wax seen wàccuwaay di ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm salaam barke Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall fas yéene yëkkati leen ci ay kàddu laabire kàddu ndénkaane di kàddu xéewal yu njëkkee ci benn mag yaan yàlla yokk leen taas nu su barkeem ci soxna si war a dem kër ak góor yàlla góor denc ci soxna ndax góor boo gis ñu di ko tudd rek xamal ni ndayam baax na góor ñu baax ñi sa àdduna bi yëpp nag jigéen ñu baax ñi rek ka leen jur ndax ngërëmal boroom kër sa kamiy denc ku xamul rek moo koy naatable maanaam soxna si nga xam moo nekk ci kër di fa sëy su fekkente ni xamul dëgg-dëggi ngërëmal boroom kër moo waral naatable gi di ca juddu te bañ a nekk sa boroom kër nag di ko jàppee na la neex waaye ko xamul la ca war dëgg dana la jaral lu ne ndax Sëriñ Tuubaa gën ci nit ñi ginnaaw rasulillahi te mboolem ay leer mi nga xam ne ay soxna lañ woon comme si mosoon di joxe nga war a dem kër sëriñ bi dafa daan wax naan du jàng du ñaan te jékki-jékki rek ne tëll ne ànd aji dem ji ñu ko moo ngi nii bàllay sa mun ko yow moomu di laa bëgg waxtaanal mun ko yow moomu nag ñett rek la séq sa borom mi la bind ak yeneen bi tax ñu bind la ak man mii ñu ne si man nga jaaree mun ko ñetti ñi nag doonatuñ si yow dara aji boole sa joo ji maanaam ki ñu ko booleel ngir moo doon borom këram mun ko su la gërëmee ñëpp gërëm nañ la su la gërëmul ngay sàggan ba gërëmu la ñoo ñi mala limal seen yoon dee si yow loolu rek la sëriñ bi daa wax aji dem ji daal di wàññeeku loolu nag dañ ci xamee ni soxna suy dem suy war a dem kër di fa sëy si ñaar rek lay fekk ci biir kër gi muy ab sées ak ub der yow mi soxna si nag foo si toog si ñaar yooyu yi ma la limal doom joo mën a am bu juddoo fas rek lay toog boo toogee si sées bi doom ju la fi yàlla mën a dénk du jug mukk di nekk si der bi du jug mukk maanaam di nekk ci suuf waaye bu fekkee naa am woyefu ñëw toog ci suuf doom joo ci mën a jur si kaw rek lay nekk ndax loolu mooy mbóot ma ndax lu doom yi bari buñ màggee ko ci gën ndey rek a gën na ngeen ko xamee noonu ñun góor yàlla it Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu dénkoon ci jigéen ñi ndax jigéen dafa yor yent jikko yoo xam ne kenn mënu koo yor waaye góor nag day yor yent jikko yuy tax ñu war leen mën a yor ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim dafa waxoon lu mel noonu Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne soxna yi dañ lay tooñ ba pare njëkk laa mer te duñ la yërëm duñ la gërëm te bis buñ la meree ne mosoo leen defal dara waaye yow mi góor yàlla li tax nga mën ko yor danga koy mënal te di ko muñal tey jëlale tey jéggale nee na ñeent yooyu benn bokk ci ak moroom ji nag nee na mënal gi danga koy teral bu wér tey teral li mbokkam muñal gi dangay def loo mën a faj nga bokk ngir yàlla rek te yàlla tax jëlale gi day wax loo mën a dégg day wax loo dégg nga mën ko tontu nga bàyyi mu nax saay jégal gi nag mooy nga jégal ko léppam di la Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim daan dénkaani ci góor yàlla yi ñu war a yor soxna loolu nag ci ay dénkaan la ndax dégg naa mas naa yaatal ak sama papa Sëriñ Masamba yàlla na yàlla dolli ko wér gën nga dolli kàttan te yàggal ko loolu tam wér barke Sëriñ Tuubaa muy wax ni soxna si dem kër ñaari ndab rek la fay fekki ndabu sukkar si ak ndabu kaani su àggee jëfandikoo ndabu kaani li ëllëg njabootum bu ñëwee jëfandikoo ndabu sukkar si waaye sekk dafa ñëw jëfandikoo ndabu sukkar si bàyyi fa ndabu kaani la ëllëg bu njabootum ñëwee ñoo jëfandikoo ndabu kaani li te loolu war mat naa moytandiku yàlla na yàlla gën ñu dool kàttanal dool ñu taw feex su tool ñu te may nu soxna yu baax soxna yi yàlla may borom kër yu baax ñu bokkal pas-pas ñaan jaamu yàlla te am ngërëm suñu borom yàlla kàttan nañu baax te may nañ kàttan borom Tuubaa gu matam barkeb soxna Aïssatou Gane Mbàkke barkeb Xaadimu Xaadim jërë ngeen jëf